ay ñaar fukk waaw sin xur mi ngi noonu bi ginnaaw bi ko Naafiya gaarale mbiru ni bi xur mi tëdd ñëw na ngir xool si ko ci ay laxadaatu xayaatam alaxira waxtoom yi mujj ci dundam ni bi xur mi waxoon naa leen ni moo nekkoon ki sës ci ma ngay woo Moussa ndeysaan moo sësoon ci soxna Firawna muy Aasi bintu Mazahim ca gaaño waaye it gis ngeen ginnaaw ba mu gisee kéemtaan yi yàlla feeñal ca Qaaruna alak ko ak lam amoon yépp mu feeñal ngëm yàllaam ci la daw ñëw làqatu fii nag ci Naafiya ngir gaaral diineem ci lislaam waaye ni bi xur ma ngay fàttaliku ba ñu foree Moussa yow borom gàngu naay gi borom mbaxanam bóor mi yow mi nga xam ni yaag Firawna yéen a bokk lal li ngeen gàddu lan la xanaa benn kees gu ñu muur fu ngeen ko jëlee ci ndox mi lu ci nekk xale bu rafet xale bu góor bu rafet moo ci nekk xoolal lii allahu akbar xool leen ma ngay fàttaliku moom ni bi xuur moo faroon Moussa day gaaral ko soxna si ay waay xale bi dafay nelaw mel ni or buy leer ay waay ban kado la moo ma dikkal ni jóge ci ndox mee garab yi ndox mu shajar saa kon xale bi tur bi ma ko jox mooy Moussa lii la ne bi xur di fàttaliku ndax moo foroon yonent yàlla Moussa kon cër la woon amaana cër boobu dikkal na ko yàlla yërëm ko mi ngi nii tëdd ci lalu deewam di woo Moussa ginnaaw ba mu gaarale diineem ca Naafiya ay waay Moussa ana Moussa Naafiya leeral na ma say mbir wax na ma sa mbir ndeysaan daw na ñëw fii ngir rawale diineem nag ngir gaaral lislaamam ci Seydina Moussa mi ngi fàttaliku ba tey moom ni bi xuur ba Firawna ñëwee fekk ñu gàddu kees ga ndaw sa yor ko ak ña ko wër lii lan la xale bi ci ndox mi lañ ko jële diggante ndox mi garab yi xoolal xale bi ni mu rafetee dama ni ndox mu garab saa xale bi tudde naa ko Moussa waaye même day mel ni dafay soppeeku waa day kii daa mel sàmmkat yi daal ñi nàmpal ñoo ko indi waaye nangu cee nàmpal kenn nangu cee nàmp ci kii bokk na ci xale yi ibrin yi sama wax yu bi jóge ci yàlla yow doomu Haamuun wax ju duma mooy de kii bokk na ci gone yi nga xam ni waxoon nga ñu rey leen déedéet bu ko rey bàyyi ko mu nekk sama dalum xel bu ko rey waaye amaana mu jariñu maag yow wala ñu jàppe ko sax suñu doom ndax maag yow amaguñ doom loolu la ne bi xur ba tey di fàttaliku ndax moo foroon yonent yàlla Moussa alayhi salaam daal di koy jox Asiyatu bintu Mazahim loolu lay fàttaliku yaay Moussa ñëw na yu kaabit ànd ak doom ja Maryam Sayyidal Karima di magu Moussa waaye it Yoshua ñëw na nga xam ni mooy jottali gépp kàddu gu bawoo ci yonent yàlla Moussa alayhi salaam awulaay humu rijaal rijaalun sadaqu ma ahada allahu alayhim fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir waaye wa ma baddalu tabdila min almuminina rijaalun sadaqu ma ahadu allah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila mbokki ni bi xurang ci lalam ci waxtoom yi mujj ma ngay fàttaliku ba tey yépp moom la woon ndeysaan bi mu jëlee bi mu woowee magi Moussa Maryam ngir fàttaliku ba tey ku jigéen kii ku mu kii xale bu jigéen la bu bokk ci doomu jaam yi ci wetu pale bi lañ dëkk ba ñuy sàkku daal ku sa nàmpal xale bi moom ñëw na nee na am na lu mu ci man lu mu ci xam soxna su luy sa mbir ndax duma leen tegtal waa kër goo xam danañ ko yar danañ ko mën a laay biir danañ ko nàmpal yar ko laay biir danga xam ay mbokkam xanaa
déedéet kon xamal ni mën nañ koo yar lan moo la xamal loolu danañ ko laay biir loolu xamal loolu ndax dañuy dox ci ndigalu buur bi ndeysaan yooyu yëpp mi ngi fàttaliku ndax moo woote jëwoon Maryam moom ni bi xur ba tey dhikriyaat imma an takuna mulima aw mufriha wallaay ndeysaan waaw ay fàttaliku lay doon benn nga jëre ca mbégte wala naqar rek moo tax lu waay di def na baax lu waay di jiital na baax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah ndeysaan waaye maa ngi laaj ana Moussa waay fay dalal yow dalal soxna si Moussa baal na la jéggalul na la sax yàlla li ko te lenn daal moo ko teree ñëw ndigal lu ko yàlla digal mu nekk ci mbiru boromam moom moog magam ja Haarun moom la yàlla yabal ca pale ba ngir ñu mën a jooxal yónnentu bi yàlla loolu daal moo ko teree ñëw waaye bëggoon naa ñëw ci yow moom Moussa li ma dégg lu mu noonu la amee de xanaa xamoo ni Firawna moom ak Haamaan ñu ngi doon tëru Moussa pour rey ko ba pare nga bàyyi muy dem magam ja daal nee na ma woon yow Haarun Moussa nee na woon yow Haarun ñëwal ñu dem ca Firawna yàlla yónni nañu foofa ca Firawna man leen dénk naa leen yàlla waaye bu leen dem ci Firawna waaye ak soldaaram ya Moussa alayhi salaam ni ma yow saa yaay bul ragal bul jàq bul ragal saa yaay yàlla mi ngi ànd ak ñun ñaar ñii sama borom wax na ak man yónni na ma yónnentam ca Firawna mu ni nag dem leen ci seen kéemtaan maa ngi ànd ak yéen ci di leen déglu man yàlla su ngeen demee ñu wax leen àggale ci Firawna ngeen ni ko ñun dey sa ndawi borom asamaan ak borom bi yàlla la yàlla nee na nga yebal ci ñun banu Israël ma ni ko ragal naa ci yéen de ragal naa Firawna rey leen de Moussa ni ma ndax dangay ragal ci ñun ca yàlla nee na ma woon dey danañ la dëgëral ci sa rakk ji sa mag ji Moussa danañ leen may kàttan may leen ay lay gaa yi duñ agsi ci yéen de ci kéemtaan yi ma leen jox bu ngeen ko téye yéen ak ñi ànd ak yéen ay gañe Moussa wax na dëgg yàlla wax na dëgg waaye Moussa mi mu waxal tamit wax na dëgg soxna sa dégg na kàddu yu mujj ya génn na àdduna roox ga yéeg na moom ka nga xam ni mooy ñibi xuur rahimahallah dee na ci ànd ak jub jullit dee na ànd ak doon déglu kàddu yu mujj yu jóge ci yonent yàlla Moussa ginnaaw bi mu bëggee jëmm ji teew mu déglu ko yonent yàlla Moussa boobu kàddu yu dëggu yi yàlla na yàlla jéggal ndaw si di ñibi xuur kon kàddu yu mujjee dégg mooy kàddu yu dellu ci yàlla ca loolu la bëggoon dëgg la kay kay àgg na nag jëm na ca borom yàlla mooy gën ci attewaay ndeysaan Maryam day moom xol ba toujours rek dafay tooy bi dikrillaahi wa bi tafakkur bi ala illahi subhanahu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Firawna mu màgg mi nag daa mel ni am na ndaw yu agsi de Firawna am nay gande ñaari dof ñi ci bunt bi dañoo jàpp ne ay ndaw yàlla lañ nu ñu mel ci laaw yi ni lañ bokk kenn ki ëpp doole ma ngay sol yére waa kaw ga ma nga gàddu yat mel ni sàmm keneen ka ca des comme li waa Misra sol rek Égypte moom lay sol moom cey seeni tur lan la Moussa ak Haarun cey am ngay gande dugal leen ñoom ñaar allahu akbar daa mel ni nag ndaw la ñëw na
Seydina Moussa alayhi salaam ànd nag magam Haarun nga xam ni ndeysaan mooy interprète lépp loo xam ne rek Seydina Moussa dana ko wax. ñu ngi tàmbalee ci tur yàlla mi yërëm jaami ci àdduna ak àllaaxira. demal yow Moussa yaag sa mbokk mi ngi ànd ak suñuy kéemtaan bu leen tàyyal ci di ma tudd wala ngeen di sàgg. dem leen ci Firawna moom de ku beew la. su ngeen demee nag na ngeen wax ak moom wax ju nooy mu fàttaliku wala mu ragal yàlla ca kàddu ya. Moussa ni yàlla dañuy ragal day Firawna sàgge nañu wala mu bew dal ci suñu kaw loolu la ñuy ragal day. yàlla ni ko bu leen ragal daa taxaafa maa ngi ànd ak yéen maa ngi dégg maa ngi gis yaa ilaahi yaa mawla ya qadir yaa mawla ya qadir yaa dal izzati wal jawab. dama ne lu ngeen bëgg yéen ñaar subhaanaka ya ilaahi subhaanaka ma a'zamak. Moussa ak Haarun nee nañu ñun dey ñaari ndawi suñ sa borom lañ. yebalal ci ñun banu Israël ca bu leen mbugal andil nañ la ay kéemtaan yu jógee ci sa borom yow Firawn waaye jàmm de yàlla na wàcc ku tab ak njub. wax yu nañ ci ñun daal mbugal képp ku weddi rek mbugal ma ca sa kaw lay dal loolu yàlla wax. cëy xawma de comprendre ma li ngeen wax dégguma ci dara. lan nga est-ce que wax ngeen dara sax yéen. dama ni Moussa waxal loo bëgg li nga wax man xawma ci dara. Moussa nee na ñun ñaar ñi ndawi suñ borom bi moom asamaan ak àdduna ak borom mbindeef yi kon yabale ci ñun banu Israël. yow Moussa xanaa yaruñu la fii nga nekk tu tànk nga def fi ay at yu bari nga jëf giraawaale bi nga fi jëf ca booba nga def ab yëfër nga. Moussa nee na defoon naa ko fekk dama juumoon ba ma leen ragalee nag ci laa daw jóge fi nag waaye yàlla sama borom day may na ma xam-xam def na ma ab yonent. ñaari baat yooyu dangaa yaakaar ni loolu dina faj sa giraawaali gi nga fi def baat yi nga wax dina tax mu fay ko baa xam nga ni fii ko fi rey ni dañ laa war a rey loolu may àtte bi. Moussa nee na loolu ku ko tey lañuy rey man dama door waaji rek mu dee teyuma ko woon. kon foofu bu dee ci diine buur bi li fi xew daal mooy da nga joxe diya ca loolu wàcc na ndaxte at yi daa paase. bu dee nag da ngeen a bëgg ma joxe diya ji ba tey donte paase na mën naa ko joxe waa bàyyi loolu kan ngeen wax ni moo leen yónni ci man. Moussa alayhi salaam nee na borom bindeef yépp moo ñu yónni. lan mooy rabbul alamin. Moussa nee na ki moom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ci seen diggante. xanaa yéen mbooloo mi déggu leen. dama ne Moussa yéen kuy seen buur yéen ñaar. Moussa nee na ki di seen ki di seen borom ñi fi jiitu woon yàlla mi nga xam ni ku ci nekk moo la bind moo la teg ci yoon. waa léegi bu ngeen waxee loolu kon ñi jiitu woon nag ñi fi jiitu woon lu ñu doon jaamu xanaa yàlla xamewul woon boroom xamlewul bopp. waaw kon ñu jiitu woon nag maase jiitu woon nag. Moussa nee na xam-xam ñi fa jiitu woon ma nga ca sama boroom ci téere boo xamee ni
téere yàlla bi lépp nga ca lu ndaw la ak lu mag lépp bind nañ ko ci dara du rëcc yàlla lu toll ni pepp lu gën a tuuti pepp suuf ci asamaan ak suuf du rëcc yàlla yàlla du fàtte ca du réeral ba tey seen ndaw li ñu ni ci yéen ab dof la de Moussa nee na ki moom penkook sow ak li ci diggante penk beek sow wi mbooloo mi yéen xamaluma leen jeneen yàlla ju dul man maay seen yàlla ju kawe ji cay ñaar yooyu day boo may tudd dana ko juróon musiba yéen sama nit ndax moomuma pale misra bi ak dex yi daw ci sama suuf pale bi gisu leen ko xanaa man est-ce que di ngeen ma jënde kii ku doye kii nga xam li muy wax sax leerul bu ñu andi woon ci moom ay takkaayu or wala lu tee ñu jox ko ay takkaayu or wala boole kooki malaak waaw xool leen ñii niñ mel kaw yi liñ sol ak làmmeñam mu diis wi li ñuy wax kenn xamu ko yéen sama nit bàyyi leen ma rek ma rey Moussa na woo boromam xamaa nee na ko kay li muy siiwal aku nitam bu leen ko déglu ni yàlla moo ko fayul ci Qaaruun daaneel suuf si ci kam li xew ci Qaaruun moom kooku jamonoy xewee noonu rek waaw jamono faalewul Moussa bàyyi leen ma rek ma rey ko na woo yàllam damay ragal seen diine ji fi nekkoon mu soppi ko wala mu yàq ci kaw suuf si bàyyi leen ma rey ko waaja tàng na Moussa ngay wax ni muslu naa ci sama boroom di seen boroom képp kuy rëy rëylu ca gëmul bis penc gëmul bis beñ rek la jaam yi moo ndax da ngeen a bëgg a rey waajoo xam ni daan yàllay sama boroom rek ca andi na leen ay preuve yu leer ak ay lay seen xor ñëw na de da ngeen a bëgg a rey koo xam ne deful dara yàllaay sama boroom yan preuve la dikk bu dee waxul dëgg kon fenni na del ci kawam bu dee wax na dëgg kon loolu mu leen di dikk ci musiba dana leen lal yow kan ma la wax nga ñëw fii na ay wax yéen sama nit yéen la yàlla dénk nguur gi nag dooleel leen ci kaw suuf kan moo ñuy dimbali buñ demee ba yomal xiyaam musu bi yàlla bu dikkee ku ñu dimbali man daal li ma gis laa leen wan yoon wa jub daal laa leen teg man lii ma leen di wax nii bu ngeen ko bàyyiwul xel ni ngeen ko fàttaliku de man nag samay mbir bàyyi naa kook yàlla ngi gis jaam yi day allahu akbar seen xol dem na yow Moussa soo fi jàppee jeneen yàlla judul man danaa la yóbbu ca kaso ba cey Moussa nee na ndax duma la indi lu leer kon andi ko ndax duma la jox ay preuve kay na ñëw andil ma ay preuve andil ma ay lay li ngay wax foo ko teg waxal ñu dégg wane say kéemtaan da nga ne am ngay kéemtaan wane ko allahu akbar ñu ngi tàmbalee tur yàlla mi yërëm jaami ci àdduna ak àllaaxira ca saase rek Moussa daal di sànni yatam wax ci saasi rek mu nekk jaan ju rëy sànni na yelu rek nekk na jaan allahu akbar ñàngoor maa ngoo ñëpp gis kéemtaan ga allahu akbar Firawna bul daw de ay allahu akbar subhanaka ya ilahi ya mawla taqaddas allahu subhanahu yamu ca mu daal di génn loxo bi ci poos bi rek tàllal ko mu leer ba mel ni projecteur ñëpp di gis leer naññ ba mel ni jant kii njibar la de day njibar kii njibar la bu xam ak njibar da leen a bëgg a génne seen suuf si de bu leen ko déglu bu leen ko xool da leen bëgg a génne seen suuf si lu ngeen di digle yow yàlla ji Firawna yabal ko ak i mbokkam
yobalal ca dëkk ba rek ay njibarkat yi am xam-xam yabal leen ndax waa ji li mu def ak njibar la danga ñoo bëgg a génn ci suñu dëkk bi ngir sax njibar yow Moussa dinañ la indil njibar ju la dàq njibar kon wutal benn rendez-vous rek yow doo ko wute ñun duñ ko woote place boo xam ne ñëpp ay yam ñu daje fa ko defee Moussa nee na seen rendez-vous daal mooy bisub taar bisub ca waxtu yor it lay doon bisub samedi wala bisub dimanche nga xam ni kenn liggéeyul ca yor ga la ñuy daje ñu jaamarloog njibarkat yi ñu xool ba xam ndax Moussa lim indi njibar la wala déet njibarkat yaa ngi noonu di ñëw jóge ci bépp gox ci gox yi wër Égypte gox bu nekk benn njibarkat jóge fa ñii njool ñii gàtt ñii rafet ñii ñaaw ñëpp di ay njibarkat ku ci nekk ba làkk lu bari ci xam-xam ñu war a ñëw jaamarloog Moussa yawmu diina convoqué nañ leen njibarkat yi daje nañ ci bunt bi ñëw nañ de dugal leen ca ku nekk nga wax turam ku njëkk ki mooy kan gis naa ngi noonu kenn ci njibarkat yi la njibarkat bu ñuy wax Samaaluun ku nekk ak xeetu njibar gi nga xam ak gi nga man contre kenn mu yent yàlla Moussa ñu xool ba njibarkat bu ñuy wax Tahta cëy ndeysaan njibarkat bu ñuy wax Suuha njibarkat bu ñuy wax Disna kooku ci ngàttaan yi la bokk njibarkat bu ñuy wax Tuubha kooku ci njibarkat yu digg doomu yi la bokk njibarkat bu mag bi ñuy wax nag Utniin di seen kilifa cëy kooku njibarkat bu mag bi day yëkkatiku leen maay seen mag maa leen gën a xam li tax nga ñëwoo it xam nañ ko loo gis bu mu la jaaxal ñun ñoo ëppi bët ñaari kaw yi lii ñu def ñun li ñu defe ko man fuuf am ngeen rendez-vous ak moom nag mooy bisu samedi ca jege seen nag de kon dem leen waaj nag dem leen waajal seen bopp ndax di nga ñu fay waaw bu ñu gañee ndax di nga ñu fay laaj na dara de ñu barkat moom faw day laaj moom waaw bu boobaa de di ngeen ñëw jege si ma nekk ci biir palais bi nekk ci sama wet kon ñu barkat yaa ngi noonu di waaj góor-góorlu yow tubaab waxtu yu jot na de góor-góorlul bisub taar bi suba la nag bis bi daal yoor la ñuy daje leneen ëlëm nag danañ ko xam ndaxte man daal kaw boobu njibarkat maa ngi seetantal mbir mi daal waaye yéemu naa de man daal li ma ci jaaxal mooy nee na bisub taar bisu yoor lañ koy def man waaw loolu man loolu jaaxal na ma gis nga rendez-vous boobu ak yoor njibarkat boobu di ñu woo nit ñi daje booloo dore jant bi nekk ci digg asamaan si ñu ñuy woo ñun loolu daawul liggéey noonu de jug yor ñun daal liñ jàng ca xam ko daal mooy njibarkat daal maanaam ñamuy gañe mooy ñu gën a néew waaw lim bi lu muy gën a néew rek mu gën leen a mën a saytu rek
waaw waaye njabarkat tamit paas lu muy gën a tëju daal muy gën a mën a lëndëmal bu ko defee mën a tiital gaa yi nag bu ko defee nag ñamuy kii ci lay gën a ci la gën a jekkoo ci la affaire am di gën a réussir tamit waaye yor saa baay daawul gaaral ak njabaram lu dul ci guddi saa baay mbiram guddi wala fajar rek heure boobu la saa baay daan njabar de wala timis gi rek waaye bëccëg waaye gaaral nit ñi nag diggante yor dajale nit ñi yëpp it te njabarkat bëggul lool waaw ñun moom am loolu lañ mënul dara nag moom lu ñu def du feeñ yor ak nit ñi dajaloo njabarkat kay